Comme nous l'avons dit, la journée bu c'était une journée de sensibilisation. Donc nous avons les autorités administratives, le préfet, avec les deux sous-préfets de Thiès Sud et de Thiès Nord, avec nous les maires. Nous avons donc fait un coup, une sensibilisation vers les commerçants, vers les tabliers, vers les ambulants. Nous avons fait à la donc delsi pour une grande opération. Bi ñëwé nak luñu gis ci terrain bi moy adhésion bi nga xamni donc ñom def nañ ko parce que gis ngeen ci terrain bi l'opération donc se passe très bien donc il y a pas eu de heurts, il y a pas eu donc d'affrontement xam nañ ni ñom lañuy défaral donc moy nima ko waxé koro rek ndigal la bo xamni dafa joggé ci l'état du Sénégal par l'entremise donc du ministre de l'Intérieur ñun nak luñu man rek en tant que collectivité territoriale moy jappelé lolu ci ministre bi j'appelle également donc le préfet départemental pour que lolu nga xamni donc c'est une nouvelle mission moy yaatal mbedd yi yaatal tali yi ba nit ñi donc mëna jall vaquer donc à leurs occupations fo xamni donc nit waru fa lal di jaay donc ñu interdire ko gis nañ ni nak ñi nga xamni ñoo mom information ba mu nekk donc population yi ak commerçants yi donc adhéré nañ ci bu baaxa baax donc il y a pas eu de problème donc wa xam nga nak lu ci ëpp ci ñom biñuy ñëw di installer wu nekkul ñun ñoo leen wax donc tok leen fi donc lolu mom il faut que ñu nangu lolu motax pour utal leen fenen fu ñu nekk donc da fay xawa doy war parce que ñun ñoo leen nekkul ni ñun ñoo leen autoriser won ñu tok fofu di jaay tay li ci gëna doy war rek moy ñu bari ci ñom déjà am nañ place ci marché bi tay donc bo leen xolé ni ci suñu ginaaw donc il y a un marché privé bo xamni il y a plus de 50 tables yo xamni c'est uniquement réservé jaayu jeun ak légumes té ñu ci bari ci ñom ak 80% am nañ fa place bo démé fa la ñuy wax marché Darou Salam également cantine donc dañ ka tejj ñom ñoko tejj ñew ci kaw tali bi dañ leen ni donc ñaan rek nañu déllu wat donc ci sen place yoyu dugg fa tok sen wërseuk fekk leen fa bu ko défé ñu mëna bayyi tali yi donc bayyi boulevard bi donc mbedd yi yaatu ñun ñu mëna am occasion mëna am donc luñu permettre donc ñu ñew liggéey boulevard yi ba mu rafet donc bu ko fé ñun ñepp ñu bokk ko waaw suivi bi comme nous ko préfet waxé rek cette fois-ci tek nañ ben dispositif bo xamni en collaboration avec la police nationale ak les services comme la SONAGED comme également wa cadre de vie même les agents donc de la mairie donc le dispositif est là donc encadré et même donc dirigé par le préfet départemental di ngeen gis ni dal donc il y a une très grande différence. Bon amuñu ci yaakar nak yaakaaruñu mais donc dinañ ñaar parce que buñu gisé li nga xamni xewna donc information bi nu mu jallé liñ leen di ñaan rek moy fañu dem té fofu légal ñu war fa tok jaay donc nañ fa dem parce que buñu ñëwé donc xëccoo ak nguur yaakar na ni luy metti ci ñom lay joggé té lolu souhaité wuñ ko. Bon tout d'abord se féliciter des réunions qui ont précédé cette opération. Parce qu'il faut préciser que le préfet avait convié tous les maires, en tout cas tous les acteurs concernés, à des réunions de concertation, d'organisation, et chaque acteur a joué sa partition, notamment les mairies, celle de Thiès Nord, le maire est là, Diakhaté, mon frère, et nous-mêmes en tant que maire de Thiès Ouest. Donc c'est toutes ces actions qui nous ont valu cette journée de satisfaction, comme tu l'as dit tout à l'heure, parce qu'on sent que les gens adhèrent à ce qu'on est venu faire aujourd'hui. Donc il n'y a pas eu de difficulté, il n'y a pas d'opposition. D'autant plus que nous avions, pour ce qui nous concerne, pris des mesures de communication et d'information à travers les délégués de marché. Pour ce qui nous concerne, le marché Darou Salam, après avoir reçu l'arrêté du préfet, on a fait une note d'information à l'intention des commerçants en passant par le délégué de marché. Donc l'information avait déjà circulé depuis la semaine passée. Il y aurait aujourd'hui une journée de désencombrement. Donc, et nous avions pris toutes les mesures de communication, d'information et toutes les mesures logistiques qu'il faut, les moyens techniques, les moyens humains. Vous regardez, tout le monde est là. Donc c'est l'occasion de saluer tout ce personnel, le personnel de la mairie, la police, n'est-ce pas, les agents du cadre de vie, les agents du service d'hygiène, tout le monde est là, donc comme un seul homme, pour mettre en œuvre la politique définie par les nouvelles autorités, notamment le ministre de l'Intérieur. Donc nous l'encourageons dans ce sens, mais on aimerait quand même avoir un dispositif de suivi permanent sur le terrain.
parce que des opérations de ce genre, en tout cas moi-même en tant que maire, je l'ai déjà fait. Mais toujours c'est le suivi qui reste, qui demeure. Et souvent, les commerçants vous disent, bon, laissons-les, voilà, ils vont passer une journée, demain on va reprendre notre activité. Et ça, c'est pas une bonne presse à l'égard de nous autres autorités. Parce que ça amène une crise d'autorité, c'est pas bon. Donc, nous appelons de toutes nos forces à ce que le préfet, comme il l'a déjà dit, n'est-ce pas, lors des réunions, n'est-ce pas, qu'il y ait un dispositif de suivi, de concert avec les agents des mairies qui sont toujours sur le terrain. Mais le dispositif de répression, c'est la police qui a le monopole de la contrainte organisée et le monopole de la contrainte légale. Donc nous appelons de toutes nos forces que le préfet puisse, de concert avec les services de police, nous aider à mettre en place un dispositif de suivi. C'est ça qui va nous permettre de décourager de façon définitive ces commerçants-là. Bon, le relogement, pour la plupart d'entre eux, donc ils se sont installés de façon informelle. Donc ils n'ont pas eu d'autorisation venant des mairies. Donc ils se sont installés comme ça sur la route. Et j'imagine mal qu'un maire puisse donner des autorisations sur la voie publique. Les maires ne font pas ça. Souvent, avant de le faire, avant de donner une autorisation, il y a tout un travail technique qui se fait derrière, avec les services techniques, avec les délégués de quartier, avec le délégué de marché, avant de donner une autorisation. Mais pour la plupart d'entre eux, ils n'ont pas cette autorisation. Ils se sont installés comme ça, dans la rue. Et j'allais dire pire ou mieux, il y en a même qui ont des places à l'intérieur du marché, mais ils ne veulent pas rejoindre leur place. Pour eux, il faut s'installer sur la chaussée pour attirer les clients. Je pense que c'est l'occasion de leur dire que le marché est organisé, il y a des places à l'intérieur, il faut que les gens rejoignent leur place. Et les clients vont les rejoindre là-bas. Donc on a assez de marchés, assez de places disponibles. En tout cas, à Thiès-Ouest, c'est le cas. Nous avons le marché route de HLM, voilà, Sofraco. Nous avons le marché Grand Standing, voilà, c'est le marché HLM. Le marché Mourde, j'allais dire. Donc il y a assez de places là-bas. Donc il suffit tout simplement que les gens expriment le besoin d'aller dans ces marchés pour qu'on leur attribue des places. Ces marchés ont besoin d'être occupés par les commerçants. Donc je pense que parmi les solutions à prendre, vraiment pour régler ce problème définitivement, on va travailler de concert avec le préfet pour qu'on puisse attribuer ces places-là. Ces marchés doivent être occupés par les commerçants. Et il y a assez de places à l'intérieur pour cette occupation-là, n'est-ce pas? Donc vraiment, nous saluons tout le monde, tous les acteurs, vous de la presse également. Je pense que c'est un travail que tout le monde doit faire, c'est-à-dire le travail de communication et de pédagogie. Nous tous, nous voulons un pays propre, un pays organisé, où chaque chose occupe une place, la place qu'elle doit occuper. Récemment, nous avons vu le président aller à Kigali. Nous avons été vraiment très séduits par les rues de Kigali, très propres ou très organisées. Je ne pense pas que les Rwandais méritent mieux que nous, ou bien ils sont plus humains que nous. Nous, Sénégalais, je pense que nous sommes un pays très respecté, très digne. Donc il y a des gens très élégants dans ce pays. Je pense qu'il faut revenir à ces valeurs-là. L'organisation de l'espace public. Que chaque occupant puisse occuper sa place dans un cadre organisé. Il y a quelque temps de cela, bon, je disais à des camarades, j'avais l'idée même de créer une association des piétons. Parce qu'on n'a pas de place pour marcher. Et la marche, c'est ça qui fait la beauté d'une ville. Il faut que les gens puissent marcher dans la ville. Mais si on laisse les commerçants occuper à bout de champ toutes les chaussées, ce n'est pas possible. Je pense qu'il faut que cette action-là soit pérennisée. Et pour ça, il faut encore une fois un dispositif de suivi. nit ñi sonn nañu dépense bi metti na lépp metti na bu ñu lay wutalee daal fu nekk moom moo gën ndax nit bu la ko yëkkatee war ngaa wutal foo nekk yàlla baax na yàlla sunu borom defal lépp saa kii jasab pare na jox leen jasab pare na démb rek jaar naa fa. jasab nag réeróo bi dina nakata ci yéen la ndax yéen lujum baa parewul ñu ni jën yi pare na te lujum du dem bàyyi fi jën du dem bàyyi fi lujum. kon nag léegi mënuñ def nañ ko eggale moom egg jox nit ñi door leen a dàq ndax ñii ñëpp dépasse la jamono ji boppam moo métti dëkk bi métti na lool dëkk bi métti na tar na lool métti na lool dépasse ñi fi ñëw ñëpp dëkkundu fi daanaka ñu jóge ci àll bi ñëw di daan seen doole pour ñëw suturlu pour liggéey yàlla baax mooy Abdoulaye Wade ba Macky Sall ñoo tane ñi fi nekk nii waaw defuñu fi dara ba pare di ñu dox déet waay waaw du yoon loolu waaw defuñu fi dara waaw defuñu fi dara waaw defuñu fi dara waaw xanaa nga mer waaw
dama mer kay sekk ndaanaan. ni ñun orchestre lañ ñun ñii di xëy fii yëpp orchestre lañu benn nit la ñuy gis man ngay gis mais tey ni saag baa ngi nii saag baa ngi nii saag bi moom laay def du ndugal pour am njaboot du yóbbu tey li bu mu ñubbul kër ga cin du tàkk léegi nga bëgg ma koo xaj man orchestre laa man nga gis mais tey bu mu ñëwoon fii sañse tey ba wàccoon fii taxi ba ñëw fii soo ma gisoon da nga naan paa bi moo di jaay fii mais nag boo ma gisee ne yére bu xottee ko laa yére tey boo ma gisoon da nga may naw mais li ñu def lii moom teguñu ko ci yoon moom. gars est-ce que bëgguñu leen a defaral. waaw nañ ñu defaral balaa ñu yóbbu nañ ñu defaral ba ñu ne toog leen fii ñu door a dem mais lan lañ fi defar ñun yaakaar lañ amoon ci ñoom yaakaar lañ am mais yaakaar bu tas bu yàqeeku. waaw fu mu ne nii ñii ma ne la président fii la fanaan gars yi bi ñu ñëwee duñ leen yëg leen ci kaw kii bi ma réeral foofu 50 000 mais dutul 2 jours ma door ko mu daanu borom ñëw ma jox ko xaalisam tey léegi li ñu bëgg ñoo ko xëy man léegi ni buñ ma xamoon léegi damay ñëw ngër bu fu mu ne ni su mu ñibbee kër ga léegi saak bi kes tey nu mu demee ni léegi lan la ñuy taal ci laa doon jënd jën ci laa doon jënd ceeb dinaa doon jënd yëpp def samay avec def sa léegi ñu bëgg ma koo xañ facture baa ngi ndox kii yaa ñu ruus kii gaz baa ngi ni gees xale yaa ngi ni ouverture école fi ñu ko defee fa moo métti maanaam fu ñu waxee góom bi moo xasan wasalaam am fu ñu waxee góom bi moo xasan est-ce que dafa jaar a wér kon. balaa muy wér dina métti de. yaakaar naa. président ne woon na plan bu wex xatt la. ah. président waxoon nañu lu leer ne woon na plan bii ngeen tam plan bu wex xatt la waaw moo tax it métti na si ñun nag dina gën a métti nag bu amul bëgg sax du gën a neex